asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma indi ab jàngat ci li xewoon Kawlax muy néew boo xam ni nit moom bu xasee faat rek am néew lay tudd. Néew boo xam ne dañ koo sulli watat ko yóbbu ko ci mbedd mi taal ko boobaag léegi nag nit ñi islam la ñuy laaj, islam la ñuy interpellé lu tax ñu def loolu. Fekk nag du caagi ne lu jug rek dañoo war a laaj islam ni ko maanaam yaa def lii, ndax islam moom leer na ci mboolem ay atteem. waaye nag da cee am loo xam si léeg-léeg problème société la, mooy ab askan, problème askan la. mooy aw askan mën nañoo am mbir moo xam ne jubuwu leen, ñu taxaw ni mbir mi jubuwunu bu ko fi kenn defee wala nangam wala nangam. su boobaa nag su dee ay kilifa yu mat kilifa ñoom ña nga fa, wala ña mën a régler mbir moomu ña nga fa tàbbal ci seen loxo nañ ko war a waxtu wan ko fa war a tàbbalee, mën naa am du jur yàqu-yàqu bu rëy. waaye saa boo ko seetaanee lii ñu def nii day mel ne day tuuti ci yow. mooy def nañ nu ne mbindeef, daggate nañ nit, rendi nañ ko, fital nañ ko, nu ne rek def nañ ko ni xeetu ray bu ne décapité. loolu àddina ak xeetu kii ñaaw yi ne day am, waaye loolu saa su ne la koy waral mooy jëmmi nit la, humaine mooy manifester noonu. mooy su amee lu ko metti loo xam ni kenn waxu ci wala kenn faju ko. kon loolu bu ko kenn jiñ lislaam, ndax lislaam condamné na mbirum góor jigéen bu baax nag, tere ko, waral ci itam ay atte. waaye foofu ñoo ko fa def amul kenn ku islam dénk ab atte. ña fa nekk ay nit la ñoo xam si dañuy manifester seen colère. mooy xëy na ñoom ci seen i nattukaay askan wi xajowul góor jigéen. waaye saa su ne nag moom day mel ne lu waaye day wax ni il faut que mu ngeen accepté ko, ndax moomu leen ko, kenn ku ne sañ ngaa doon lii wala loolu. su ko defee saa bu ne nañ dem ensemble ndax ñu kii buñ fa demee du sotti. buñ defee mun ko xutbaa ci kii ñu ni kenn ku ne am na droit féex, ñeneen ñi jaar fi ci yenn borom xam ne naan góor jigéen am na droit ndax bàyyi jullee gën a rëy, nanga ma gën a rëy, ñuy def loolu. léegi nag kon askan wi ñoom dañuy jàpp ni ñoom saa su lu mel ni amee ñoom léegi ñoo koy lijjanti seen bopp. ñoo nag bu ñuy lijjanti seen bopp mën naa am ñu yem ca digg ba, mooy loo xam ci tey ku doon àtte fa la war a yem. waaye mën naa am nag ñu weesu ko. ñii nag liñ def ni dafa mel ne dafa weesu xat jaawasal xadd. mooy bu doon tey islam ay dawal ab àtte fa mu war a yem, wala bu doon état mooy àtte fa mu war a yem. ñoom fi mu toll askan wi ñoom seen jëbopp moom ginnaaw islam àtteelu leen, amul kenn ku fi nekk koo xam si tey day àtte loolu. état bi àttewu ko te mooy yor tam justice bi. léegi nag ñoom àtteel nañ seen bopp, waaye bi ñu àttee seen bopp rek ñëpp xam nañu lii metti na. moo tax jëwriñ jooju jëmm jooju daa mel ne dal na ci lu metti daal. te itam daanaka sax am néew moom lu bëree bëri yëgatu ko. loolu ñu ko doon def lépp di ko lakk bi yëpp moom loolu ruug gi mën na ko bañ a yëg, ndax ruug gi nekkatu ci. xëy na ñoom doomu aadama roog matière la, waaye jëmmi doomu aadama nag suñu borom teral na ko teraanga ji tolloo ko. loolu képp ku muy sa mbokk wala ngay nit rek boo gisee dana la metti lool. waaye bu yaakaar ni àddina foofu la yem ci wan ñu yu metti. aw askan bu ñu dee laaj nañ leen di tontu, maanaam nañ leen di tontu lu ci am solo la. ak itam di dalal seen xel, lépp luñ jug daal jàpp ni lii dana mës a jur aw ay, moo xam mbiru boddante ci wàllu xeet la, wala muy mbiru lu mel ni yii mbirum góor jigéen. askan wi di ci wax wala yooyu nga xam fa mu mën a toll, nga gis nit ñi maanaam buñ ciy wax ni ñuy mel, nga xam ne attan na noonu def tefaange ju toll nii, day gaawante yow dugg ci tere ko, wala nga am noo ko organisé noo xam si day tax askan wi duñ laala. waaye lii nag moom du l'islam. bay na tey ustaas yoo xam ne jug nañ tontu ci nag. li tax mooy nit ñi interpellé islam, waaye lii bu kenn ji wax ni islam la, kenn du ni waa islam ñoo jug. ñan ñooy waa islam? islam ay atteem da koy teg ci loxol koo xam ne xaadi yi lay tudd, wala mu nekk ab imam, wala mu nekk mahrum. kooku bu dara xewee mu dawal atte bi ci war moom mu dawal ko, ginnaaw bu gëstoo ba loolu wér. mbooloo islam atteloo wu leen. tey ñii jëf nii nag moom mbooloo la, kon kenn mënta jël jëf jooju nag mais da nga koy aj ci islam. askan wi nga koy aj. askan wi ci boobu ñoom ñoo noonu nga xam ne ñoom mbiru góor jigéen dañuy xeex ñoom ngir bokk ci askan wi. foo dugg di registré wu, boo fa gisee mâle ak femelle ñu ne da nga fay dugal itam non précis, wala da nga fay dugal travesti, wala da nga fay dugal nangam. kon ñoom dañoo bëgg ne askan wi accepté leen par force. mooy dañoo bëgg ñoom ñu xam ne ci askan lañ bokk, askan wi accepté leen. waaye loolu nag accepté kii par force moom amul fenn. léegi réew mu ne nag man ci samay nattukaay yaay xool yow saw askan
lan la gën a kii jëm ndax loolu daanaka mel na du dara ci tubaab yi waaye ñun nag bokkuñu tubaab yi léegi nag yàqu yu mel nii rek lay jur moom nag jot naa dund ci métti lu métti moom njabootam waaye ginnaaw bi nga xam ne àddina seeru na mel na dañ koo toroxal dañ koo tuutal doyadal ko ndax luñ jàpp ni da caa nekkoon te du noonu man nag laa wax man kattanu suñu borom nga xam ne an tëg tële moom yàlla na ci tofal njéggal yàlla na ko jéggal ndekete yoo rek mbugalam yàlla na nekk ni lii rek la bu doon suñu borom da koo dencal mbugal mboolem coonam yëpp yàlla na yam àddina rek muy Cheikh Fall moom di masaw nag ak njabootam bu baax di wax ne nag nattu moom ijraalul xadar suñu borom dawal na dogal yi ba yàgg lu ci agsi rek dana agsi àddina nag mu ngi nii lépp loo doon dégg rek àdduna ñëw na tey di la ko wan jigéen ji wasin àdduna wan na la ko rek nit kun tëral di rendi àdduna wan na nit kun suuloon di ko dindi àdduna wan na la ko wana na xale buñ sànni ci tàkk-tàkk àdduna lépp la lay wan kon ñun moom dañoo doon monde boo xam découverte la waaw waaye lu mel nii moom maa ngi yaakaar ni kilifa yi ci wàll yëpp muy kilifa diine yi ak état bi dañ ci waxtaan ñu seet ba xam mbirum góor jigéen nan lañ koy réglé sinon moom askan wi da koy jéem a réglé boppam te moom su ko dee réglé boppam nii la koy réglé waaye nag bu kenn wax ni islam a attee loolu moom li tax nit ñi ni islam kaay wax islam dafa bañ lu ñaaw bëgg ko waaye nag lii nii yable wu ca yëgut tidut c'est que nag lu ab jullit def wala lu mbooloo def sax moom islam tëlewu leen a atte ne leen li ngeen def ko ak jéggi doyo la wala li ngeen def jalgati la wala li ngeen def yoon la wala du yoon loolu islam moom tëlewu ko waaye du caagi ne nag moom lii moom lañu ko war a jël aj ko ci kawam ni waa lislaam ñoo def lii déedéet loolu askan wi la jëmi askan wi la kon nag man ab jullit laa taqnatu min rahmatillah ak mbon lu mat a bàyyi la ndax lu ci waaye dajal ci àddina képp koo xam si da ngaa jaar ci yoonu bon loo dajal ci àddina luy nuru métti tàmbali la rek ci la ngay gis ëllëg waaye nag jullit moom du naago ci yërmande suñu borom moom ginnaaw moom jaar na fii ñaan suñu borom yàlla na ko defal njéggal defal ko coonam yëpp yam àddina te bësanteeg xolum mboolem koo xam ne rek bokk nga ak moom ndax lii ku ko gis ku nekk rek te nga bokk ak moom ak ni nis ba demee mooy askan di nga am loo xam si na métti ñi nga xam si sax humanité moo nekk ci ñoom nii rek am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne naqaru nañ ko lool ba lu mu mën di def rek ñoom jàppoon nañ ñi jarul lii waaw kon nag àddina la lii société la loolu du l'islam bu doon tey dañoo jox islam baar bi moom muy atte wala yooyu kon duñu àgg ci yu mel nii yëpp waaye islam attewul ñi nga xam si itam dañoo war a atte ñoom am na ci yoo xam si dañoo gis ni lu normal la nit ku nekk am na droit nangam wala nangam ndekete nag aw askan moom boo leen dee defaral ay loi da ngay xool loi yi ba xam ñoom nu mu demee ci askan wi waaw da ci nekk lu am solo yàlla na lu mel ni yàlla bu mu fi jaayate mukk rek yàlla na ko fi yàlla jëlee te balaa yàgg tuuti rek mbirum góor jigéen ak yooyu moom réew mi am ci décision bu mu jël bu wóor a wóor boo xam ne dana indi daluk askan wi ndax mel na ni jël ci décision bu wér rek bu méngoog sunu culture rek bu méngoog sunu mbatit mooy tax maanaam ak dal mën a am waaw